Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacké ci Grand Thiès. sallallahu alayhi wa sallam bi ashrafil minan wa axtassahu bi ajalin ni'am wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah addabahu rabbuhu fa ahsana ta'dibah wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mathalul kamil fi khuluqihi wa qisalihi fa ya ayyuhal muslimun innama an-nadara fi sirati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ma jabalahu Allahu alayhi min makarim al-akhlaq wa mahasin ash-shiyam alima bil aqli qabla an-naql annahu afdalul khalqi ala al-itlaq wa qala khadimu rasul radiyallahu ta'ala anhu nabiyyun rasulun khayru abdin wa sayyidun khalilun habibun mithluhu laysa yu'lamu fa min makaarimi axlaaqi sallallahu alayhi wa sallam annahu kaana awsa'u nnaasi sadran wa asdaquhum qawlan wa alyanahum jaaniban kaana daa'ima al-bishri laysa bi ghaliizin wala fahaashin wala ayyaabin wala la'aanin wala yujaazi bis-sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yusfih wala yaziiduhu ma'a kasrati al-adhaa illa sabra ولما كسرت رباعيته وسج وجهه يوم أحد حتى صار الدم يسيل على وجهه الشريف فصار ينصفه صلى الله عليه وسلم ويقول لو وقع دمي على الأرض لنزل عليهم العذاب من السماء وشق ذلك على أصحابي وقالوا لو دعوت عليهم فقال إني لم أبعث لعانا ولكن بعثت داعيا ورحمة اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون وروي أن عمر قال في بعد كلامه بأبي أنت وأمي يا رسول الله لقد دعا نوح على قومي فقال رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا لو دعوت علينا بمثلها لهلكنا من عند آخرنا فلقد وطئ ظهرك وأدمي وجهك وكسرت رباعيتك فأبيت أن تقول إلا خيرا قلت اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون لذا قال خادم رسول رضي الله تعالى عنه له من الحلم ما لم يحوه جبل لاقى الأذى في البرايا وهو صبار اللهم اجعلنا من الذين يخلدون الرسول قولا وفعلا وسلوكا آمين. الحمد لله الذي أكرمنا بخير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الناس، كان رسول صلى الله عليه وسلم أكرم الناس وأسقاهم يدا وأطيبهم نفسا ما سئل عن شيء فقال لا، كما قال الشاعر ما قال لا إلا في تشهده لولا التشهد كانت لاؤه نعمة. وقال تعالى ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال خادم رسول رضي الله تعالى عنه كسوت كما أطعمت ذا العري جائعا ومن كبله خلصت يا خير من فك. وأما تواضعه وحسن معاشرته مع أهله وخدمه وأصحابه كان يجالس الفقراء ويعود المرضى والمساكين ويشهد جنائزهم ويداعب صبيانهم، وكان يجيب دعوة العبد والأمة، وكان في بيته في مهنة أهله يحلب شاته. وأما خلقه صلى الله عليه وسلم في الوفاء بالعهد وحسن العهد فعن عبد الله بن حمصة قال بايعت النبي ببيع قبل أن يبعث وبقيت له بقية فوعدته أن آتيه بها في مكانه فنسيت ثم ذكرت بعد 3 أيام فجئت فإذا هو مكانه فقال يا فتى لقد شققت علي أنا هنا منذ 3 أنتظر. فاتقوا الله أيها المسلمون وسيروا على هدى نبيكم في أخلاقه وأفعاله وتمسكوا بتلك الشمائل الكريمة والقصال الحميدة وعدوا عليها بالنواجذ. kon mbokk yi ginnaaw bi ñu daanelee xutba bi dañ koy tënk rek bañ gën koo mën a jariñoo ginnaaw bi ñu santee suñ borom bi nga xam ni moo may ngeen ñi mindeef sallallahu alayhi wa sallam gën jaa selli may
waaye moo ko jagleel ngeen jaa selli xéewal di seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla moom rek amul kenn kuñ koy bokkaaleel moom yàlla day moom la yonent bi ni man de yàllaa ma yaral boppam rafetal yar ba di seede ni Seydina Muhammad moomu jaamu yàlla la ab yonentam la waaye mooy exemple bu kawe bi ci ay jikkoom ak ay melakaanoom yéen jullit yi képp ko xool jaar-jaari Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ni ko yàlla mooñu ci ay jikko yu rafet ak màndarga yu rafet dina xam ci xelam njëkk sax muy dem ci téere yi xam ni kii day moo gën ci li yàlla bind moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ni ko yaay ki yàlla solo day waaye yaay ki yàlla yónni waaye na nga xam ni yaay ngën ji jaamu suñu borom tabaraka wa taala yaay ngën ji sang yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow de yaay soppe bi yàlla yaa di xaritam ku mel ni yow musta am ci àdduna bi kon bokk na ci jikko yi tedd yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon nekkoon di ku yaatu dënn nekkoon na di ku dëggu ay wax kon war nañ koo roy ci loolu bu ñu koy wax rek di naw jikko yi waaye nañ fexe ba dëggu ci suñuy wax waaye yaatu ci suñuy dënn mën a muñ lente ci suñu biir waaye itam nekkoon na di ku nooy ak wet mooy ku yomboon ci digganteem ak nit ñi nu mu doon jëflantee waaye nekkoon na di kuy saxal mbégte di ko feeñal ci kanamu nit ñi waaye nekkoon na nekkul woon di ko jàgg waaye nekkul woon di koo xamante ne day wan feeñal ñaawteef waaye daawul woon sikkal kenn moom sallallahu alayhi wa sallam daawul ŋàññi kenn moom sallallahu alayhi wa sallam daawul faye lu ñaaw waaye lu ñaaw lu rafet la koy faye moom sallallahu alayhi wa sallam ku ko lebal lu ñaaw dala daan jéggal dala daal baal te loolu daawu ko dolli lu dul ay lor yu ñu koy dolli waaye téewul toujours day muñ te day baale gi xareb Uhud ku ne gis na ni ba ñu tojee jëwu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damm bëñam deret ji di wala ngaan di wàcc mu daal di koy gaaw dabaatal di ko fomp ngir bañ deret ji toq ci suuf ñu laaj ko lan moo waral mu ni sama deret bu toqee ci suuf yàlla dina alxeer wi te bugguma ñu al ko mukk saaba yi mbir mi metti ci ñoom ba ne ko yonent bi tee nga leen a ñaan yàlla lii jeex benn yoon mu ni leen man day na ngeen xam ne yàlla yónniwu ma ngir may rëbb kenn wala may ñaan yàlla kenn waaye damaa yónni ngir may yërmande yàlla dem li ma lay ñaan mooy jubalal sama nit ñi dañoo xamul li ma leen yéene moo tax ñu def ma lii kon kooku mooy sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga tey taxawaay bii ñu taxaw ñun jullit yi tey nga xamante ne ñëpp ñu ngi tey noonu l'islam yi d'accord uñ seen i biir de waaye d'accord nañ ñoom ñëpp ci ànd xeex l'islam ndax lan l'islam da leen a déranger ndax l'islam mooy njub l'islam mooy li gën ci àdduna bi tey it seen i nit ñoom seen i ndaw ñëpp ñi ñu yaakaaroon ñu topp lañ yoroon ña ngay bàyyi lañ yoroon jublu ci l'islam loolu da leen di déranger de mbokk yi léegi nag ñun dañ ñoo attaqué mais war nañoo def xel nag ci su attaque boobu ndax dañoo war a riposter ak xeex di sànni ay bomb di sànnante ay xeer di def nangam ñu ni jullit yaa ngi nii xool leen jullit yi ay violent lañ ay reykat nit lañ yàgg nañoo tuumaa loolu te gisuñu ko fenn waaye te xam ni l'islam mooy diine jàmm mooy diine ji nga xam ne moo mën a fasaxal jàmm ci kaw suuf moom dong moo indi ji mën a indi jàmm ci kaw suuf waaye tey suñu defee loolu ñu di leen sànni ay bomb wala def leneen ñu ni xool leen l'islam li ñu leen waxoon su ko defee ña daan dugg ci l'islam dinañ ni l'islam gii ñu jëm du jëmukaay lii diine ay la diine rayante nit la su ko defee la l'islam waroon a gañe foofu perte ko na yonent bi jàngale woon rek du mooy mukk àdduna bu mën a ñëw jamono ju mën a ñëw jàngale bi yonent bi rek kay dox mooy dañ ko daan tooñ mu mën a fayu jéggale dañ ko daan tooñ di ko wax lu bon di ko tuur ci aw deram tey lu mu ñu yóbbee l'islam ko tasaaroo ñépp bëgg Seydina Muhammad fu ne turam di fa jolli te kaddu gu ne Seydina Muhammad dégg na ko wax ju ne Seydina Muhammad dégg na ko melokaan wu ne melal nañ ko saaxirun majnun jibarkat bu dof beeg lu ne wax nañ ko moom sallallahu alayhi wa sallam waaye mu muñ ko dékkul daan jéggale di jëllale ba l'islam egsi fii tey ba ñu jot ci su jéggalewul woon jëllalewul woon suñuy maam ak suñuy maamaat faatu nañ bu yàgg ndax ñaan na yàlla faagaagal leen kon mbokk yi nañ ànd ak xel ci mbir mi te waaye ñun jullit yi ñu xam ne liñ ci war a jànge mooy bennoo waaye boo nekkee ci biir ñag bi ñi nekk ci bitim ñag bi dajale seen i xeer di la ko sànni muy ñëw ci biir ñag bi yéen ñi nekk ci biir ñag bi ngeen wëlbatikuwaat ku ne jël saw xeer di sànni sa morom yaakaar naa mucc du am loolu nag moo ñu dal ñun jullit yi mooy dañoo àndul nekkuñu benn dañoo nekk ci biir ñag bi bennoo wuñu jàppante wuñu nekkuñu benn di sànnantey xeer ci suñu biir ba pare nag ñi ci bitim ñag bi mooy lu tubaab yi def tey ña nga nekk ci bitim ñag bi di sànni l'islam xeer kon ñu ñuy bu ñuy sànnante suñu biir ñu ñuy sànni boole ci kon fu ñuy mucce kon mbokk yi nañ gën a àndaat ñun jullit yi nekk benn sëñ Muntaqa ayyadahullah wa nasara da cee wone exemple bu am solo bi gàmm gi ñëwee mel na ni tey tuubaay gàmm fépp ndax fu gàmm am dooleem dem na fa ngir sallallahu alayhi wa sallam turam mën a jëm ca kaw ku yëkkati jumaa boo yeexee mu def te lu ëpp la nga ca def kon kooku moo ñu woon doxalinu l'islam kon l'islam noonu lay doxee waaye du jàpp ni fi ma bokk rek moo baax daanaka fi nga bokk sax buñ ci tuddul sab sëriñ jàpp nga ni bokkoo ca waaye ki nga jébbalu daal buñ ko tuddee nga yuuxu daanu waaye buñ tuddee keneen sa yoon newu ca du noonu mbokk yi l'islam benn la kenn du ko xaaj kon ñu xam ne noonu la ñu war a dunde Seydina Muhammad ci problème bu ñëw moo tax Sëriñ Tuubaa ni kii day am na ci lewet loo xam ne montagne amu ko
kii daj na coono bu nekk ci mbindeef yi waaye ma nga doon muñ moom sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi nañ xam ne suñu borom daf koo tagg nekkoon kat yow na nga xam ne ginnaaw ba nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci jikkoom mu gën a tabe ñépp lu mu yore woon ci loxoom da ko daan joxe da ko daan séddale da daan dimbale moo tax woykat ba di ko xool ni musta wax laa bu dul woon taaya du ñu dégg laa mukk mooy ashhadu an laa ilaha illallah laa jooju bu dul woon taaya doo ko dégg ci làmmiñu yonent bi ku ko laaj am rek lay wax am rek mais du ne laa mukk du ni déet mukk moom sallallahu alayhi wasallam moo tax suñu borom ni kii day mooy ki nga xam ni ci jullit yi daf leen a yërëm daf leen di ñeewanti moom sallallahu alayhi wasallam moo tax Sëriñ Tuubaa ni ko yow day wodd nga yow sallallahu alayhi wasallam leel nga sàng nga ki nga wodd nga ki nga xam ne dafa rafle waaye leel nga ki nga xam ne dafa xiif waaye tam maanaam ki nga xam ne dafa am jafe-jafe tam dindil nga ko jafe-jafe ga ndax yow yaay ngën ji aji dindi ay jafe-jafe kon ay toroxlu sallallahu alayhi wasallam toroxlu sallallahu alayhi wasallam ak ni mu daan àndeek nit ñi ak ni mu daan àndeek mbooloo mi ko toppoon ni mu daan ànd ak ñi nga xam ne ay nit ñu jàppe woon nit ñu doyee di lañu te muy àndoon ak ñoom moom sallallahu alayhi wa sallam te ni ñuy jàppe doyee di mooy ñun ku yorul rek la ñuy jàppe ko doyee di waaye ni mu daan ànd ak ñoom moom sallallahu alayhi wa sallam di toog ak ñoom foqaraa yi daan toog ak ñoom ñu ñàkk ñi di seeti ku feebar waaye di nemmeeku miskin yi ba bëri nañu dugg ci l'islam ñoo xam ni sallallahu alayhi wa sallam jëflante bu rafet bu mu jëflante ak ñoom moo tax ñu dugg ci l'islam dañ ci nettali benn xisa ci bu gàtt rek ka nga xam ne danaan teg dég yi ci buntu kër sallallahu alayhi wa sallam ba mu laajee ana dég yi li tax nekku fi fan yi ñu ni ko daa feebar daa jël ak ceet gu am solo dem di ko seeti kooku daa tiit ba ca bis boobu la dugg ci l'islam ndax jàppoon na ne lu bon li muy def sallallahu alayhi wa sallam da koy yéene feebar bi waaye du ñëw di ko seet si di nemmeeku yaramam te looloo dugal kooku ci l'islam kon gis nga ne sallallahu alayhi wa sallam noonu rek la daan doxale kon mu doon koo xamante ni nii daana wuy woote buñ ko masaana woo moo xam xale ko woo moo xam ab jaama ko woo ku ko masaana woo du rëy moom sallallahu alayhi wa sallam dana la wuy ji woote ba te léegi ñun kilifa yu baree bari fii ci Sénégal ku am dara kilifa yi boo soxla mu yomb la lool waaye boo amul dara daanaka boo doon taalibe ba gën a xejj ci kër kilifa ga soo amul dara boo moytul kilifa ga du bokk ci yow doo bokk ci ñam yi gane si kilifa ga doo bokk ci ña nga xam ne dana leen tatagal wala boo fa demee da nga fa yaatu googu yaatu kon loolu tamit du njàngaleem sallallahu alayhi wasallam waaye du njàngaleem Serigne Touba radiyallahu ta'ala anhu waaye ka nga xam ne moom lay fonk mooy ki nga xam ne ñëw na ut si li mu yor ci moom te jub ci yoonu siraatal mustaqim kookoy ki ko gën a jege waaye du ki ko gën a jege ki yor alalu àdduna wala ki yor ay martaba wala ki yor ay daraja kooku gën a jege sallallahu alayhi wasallam Serigne Touba noonu la doon dunde moo tax sallallahu alayhi wasallam nekkoon na daan wuyu woote jaam woote kum mën a doon nekkoon na daan jàpp ci liggéeyu këram bu waa këram day liggéey sax ma nga jël loxoom di ko dugal ca liggéey ba su ñuy dagg ndawal mu jàppale leen su soxna si dee togg mu jàppale ko lu ñuy def ca kër ga mu jàpp ca waaye doonul woon nit ku jàgg koo xamante ni kër ga day mel ni rek ab gaynde boo xam ne day nekk ci biir kër gi sallallahu alayhi wa sallam daawul def noonu bokk na ci ay jikkoom ci matal kóllëre ak matal rendez-vous moom sallallahu alayhi wa sallam Hamza dafa waxoon ni dama doon jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu am lu ñu dese ñu war koo mottali ma ni ko nañu dajee barab sàngam ci waxtu sàngam nee na sallallahu alayhi wa sallam njëkk ma fa taxaw nee na def na fa ñetti fan di ma xaar mu nee na ma fàtte ko nee na ba ma ko fàttalikoo daal di daw dem ca barab ba fekk fa sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko yow ndaw li day sonal nga ma ndax maa ngi fi ñetti fan di la xaar ndax yaa ma joxoon rendez-vous te dindi woo rendez-vous ba moo tax ba waxtu wa jotee ñëw naa toog te mënu ma fay jóge te rendez-vous bi matul ndax bugguma mukk nga defe ne damaa fausé rendez-vous ba toog fa ñetti fan di xaar kon gis nga ñun léegi boo waree def say jàng da ngay def sa programme ne 4 heures lay commencé wala 3 heures waaye yow mi koy organiser sangu 5 heures sax du tax nga sangu te 3 heures nga woo nit ñi kon ci lépp noonu la nag diine ji nag laa andi rek diine ji ñi xam ne moom la ñuy woote rek dañ ciy joxe rendez-vous te wax rendez-vous wañ joxe ñun fas yéene wuñ koo respecté ñun ñu ko joxe waxuma la nag ña ñuy woo kon loolu du diine loolu du loo xam ne lu lislaam nangu la moo tax jullit yi nañ ragal yàlla te doxinu sallallahu alayhi wa sallam ci njubam gi mu ñu indil ci jikkoom yi ak jëfam yi waaye ñu jàpp ci bu baax a baax jàpp ci jikko yi ŋànk ko ci suñu bëñ bu mujj ndax buñ ko ŋànku suñu bëñ bu mujj dinañ ko ñàkk kon ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ñaan gàmm gi luñ ci jaamu yàlla na ko yàlla nangu te yàlla dogal ñu fekkaat yu bari yàlla may ñu wér may ñu tawfiix may ñu jaamu yàlla gu ñu nangu allahumma waffiqna lil iqtidaai bihi fi axlaaqihi wa afaalihi wa ahwaalihi wa aqwaalihi warzuqna xubbahu wal mawtu fi xarami wa shafaatihi sallallahu alayhi wa sallam tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa ya allahu wa dammiran kulla aadain tudur bina
قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الظهر يا الله والتف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى صلاة يرحمكم